يتساءلون. السلام عليكم ورحمة الله شير زينترنت شير فان دا ماندرغا تي في دال لنا جامو سي سين 3ييم نيميرو دي حديث دي جور تاي ناك سوني حديث بي داي لامبو ليغا خامني موم موي جوب اورو خد ndax gis nañ ni société sénégalaise bi ba ci nit ñu bari sax dañuy tayalo juk bob heure bobu nonu pour xëd ndax jëlé nañ ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu ndax yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ci ben hadith nan tasahharu fa inna fi as-sahuri baraka yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam neena juk leen di xëd heure bobu nga xamne moy heure xëd bi ndax te heure bobu dafa am li nga xamne mom moy lan barké kon sopu nañ ci ki nga xamne day wor mu juk heure bobu nonu xewlu su paree kat mu dem julli ci jaaxaja jàng alquran su paree soo ko tëdd ndax loolu yëpp bokk na ci barke yi nga xam ne moom la heure boobu noonu am kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen dig daje ci beneen numéro ci hadith du jour wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.